suba defé yépp dafa nékkone yitém bo bëggé firé alquran té fekk sa gis gis ëppul sa ciatu bakkan fokk nga wax musiba Serigne Aline Gueye neena dama dem di nuy ji benn nit bu nga xamni ñepp dañu ko wax ni ku yapp xam xamu fiqhal neena fima tok rek mu bëgg mako won ta xamul nu muy def te julli gi jotna te comme mom dafa am gant du japp ne mu wara tim né dal di jël tankam duggal ci bir souf ci rek selox ko dal di koy awu ci loxam né xol ma manuka walaw bin naql day bañ koy waxi da fay and ak teggine sa façon bi kenn du ko jëfante ak boromal hein walaw bin naql rek da fa jar nga fat ñepp yow kay agal souf rek tim ci souf ci wala nga tibbu tuti yobbu ci sa bir nek waye fokk nga jexi souf ci mu dugg ci beutu ñepp koku du teggine te du kër sa itam waaw te walaw bin naql rek la yoyu yu mata baye xel la pour nga xamni alquran liko taxawacc dafa metele yonenti bi li tax ñu yonne ko dafa metele bo dege mag ñi di wax al haqa'iq al muhammadiyya dafa bayiwul dara dafa bayiwul dara lolu moy li ci nek bayiwul dara waye amna ci façon bu nga xamni mom yéme la te gis nga li ma doon tontu sama seut bobule wax ko ni ko fann bu ngeen bëgg jàng mën nañ leen ko jàngal ñi di wax affaireu ésotérisme ak yu kenn xamul waxu ñu dëgg li ci pare xal lépp nit mën na ko jàng dëgg la nag du loo jàng rek dégg lépp kooku moom njàngu tubaab ak njàngu naar ak njàngu ñëpp ci yépp deug la nga jang lepp ken sakku ko waye la nga wara deug